mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ba léegi rek ñu ngi ànd ak soxna Mame Issa Mbacké Ahmadou Café si ñaareelu fan ci weeru koor édition 2026 muy ndog yi Touba résidence Khadim Rassoul bi nga xamante ni moo jonoog jumaa ji tarkalla ngir gis noonu mbokki taalibe yi rek ginnaaw ba nga xamante ne lu ëpp ci mburu yi dagg nañ ko fas yéene koo soos ngir fas yéene koo dugal ci commission yi di jaajëfal baax Baye Talla Gueye suñu yaay Lawa suñu yaay ki nga xam ne moo di Mame Boussa Nguer nga xam ne ñoom ñoo jëwriñu fii nga xamante ni moo di ci Ahmadou Café Touba nekk si jumaa ji nga xamante ni buñu daggee mburu ba ñoo ko distribué Baye Talla Gueye waaye ku ne xam na nag café gaa yi noonu di jaajëfal baax jiwruñ Serigne Dame Café ginnaaw bu nga xamante ni café gi noppi na ñu suukar nañ ba noppi fas yéene koo distribué ci li nga xamante ni moo di commission yi den fàttali rek ñaareelu fan la ci weeru koor gi édition 2026 ñu ànd ak seen site bi naan Ahmadou Café TV fii ci résidence Khadim Rassoul bi nga xamante ni moo janoog jumaa ji gis noonu jëwruñ Serigne Dame Café nekk noonu ci kaw machine bi nga xamante ni machine moom tarkal la daanaka minute yu néew rek mu tàngal li nga xam moo di ndox mi gaa yi seeg café gi noppi ñu daal di suukar nga xamante ni moom fas yéene koo yóbbu ci li nga xamante ni moo di commission yi di jaajëfal baax jëwriñ Serigne Dame Café ak mboolem commission bi nga xamante ni ñoom la àndal nga xamante ni liggéey bi moom mel ni saa su ne nii lay demee amul taxaw waaye nag ku ne xam na ne rek liggéey bi moom saa su ne nii lay demee ñun jëwriñ Serigne Lamine nekk noonu waaye nag nga gis noonu rek Ahmadou Café Touba yokku ba nekk noonu nga xam ne mooy yokku jumaa ji nga xam ne ren ak daaw ñu ngi ñëw fi nga xam ne moo di kër Serigne Touba gi waaye lango ki nga xam ne moo di soxna Mame Issa Mbacké Ahmadou Café mi benn liggéey taarikal la nga xam ne mbokki taalibe ñu ngi toog tiim seen i kaas ak seen i tàndarma ngir fas yéene taaxul li nga xam moo di waxtu bi ngeen te ne minute néew moo ci de incha allah ngir ñu sone ñu fas yéene amal li nga xam ne moo di dog bi ngeen gis noonu rek ñi nga xamante ni ñoo war li nga xam moo di organisation bi sëñ Naar nekk noonu Baye Fall Mbaye nga xam ne ñoom tamit ñooy organiser ñi nga xam ne moo di mbokki taalibe bu ñëwee kon am foo toog ngir taaxirlu waxtu bu dog bu jotee incha allah ngeen nga amal li nga xamante ni moo di sab dog waaye gis noonu rek jàmbaar yi nekk noonu murit yi nekk noonu nga xamante ni saa su ne ñoom ñii ñooy jëwriñ yi ngeen gis noonu rek soxna May Bousso nekk noonu di jëwriñ ci li nga xam moo di Ahmadou Café Touba yokku ba soxna Mame Diarra Mbacké suñu yaay Fat Diagne sëñ Mame Thierno sëñ Naar ba sëñ Khadim nga xam ne ñoom bu ñu leen limee rek danañ mën a yóbbaale mbooleem ñi nga xamante ni ñoo nekk ci Ahmadou Café Touba yokku ba ndeysaan sëñ Cheikh Kala Mbacké nekk noonu tamit di jàmbaar waaye nag jumaay Touba ji nekk noonu Lamp Fall Serigne Naar Dieng di jëwriñ tamit nekk noonu di ko baax xamante ni di ko bëgg Serigne bi waaye nag suñu yaay Fat Diagne kenn demul mu des nga xamante ni moom jëwriñ na ci liggéey ba noppi nag tarkalla ànd koog mbokki taalibe yi mu mel ni daal moom sécurité it nekk nii nga xam ne fii mooy section bi nga xam ne moom la soxna Mame Issa Mbacké Ahmadou Café féete mu mel ni mbokki taalibe ñu ngi toog di taaxirlu waaye di jaajëfal baax soxna Xadi Kan nga xamante ni tarkalla tey ji ñaareelu fan li moo aaye nga xamante ni moom tamit nag tarkalla xarit la soxna Mame Issa Mbacké Ahmadou Café di doomi xol si soxna Mame Issa nga xamante ni di koy dimbali soxna ci liggéey bi tey ji si ñaareelu fan li moo ko aaye mu mel ni li ngeen dëkk noonu jumaa ji sone tarkalla nga xam ne waxtu bi jot na waaye sang bu tedd bi soxna Mame Issa Mbacké Ahmadou Café bindib Serigne Modou Faty Khary nekk noonu ñu koy ñaanam yàgg fi la tànd ak wér léegi bi am solo bi lépp rek Mbacké moo ko fi def ci ak baaxam ak jàmbaaram ak bëggam Serigne Touba waaye mbokki taalibe ñi ngi dog kon mu mel ni daal waxtu bi dog na jot na waaye nag ngeen gis noonu rek mboolem mbokki taalibe ñu ngi ci commission yi toog di fas yéene amal yi xam moo di dog bi macha allah jërë ngeen jëf